bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñi déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawmi wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi qabri wa adabin fi naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mi leen defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew bi ko wër, jaajëfal alxaaj Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara. ñu koy baaxoo def fajaru dimanche mooy ànd ak yéen ci min kunuuzi sunna. min kunuuzi sunna ay jotaay la yoo xam ne day dellu ci njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam mi, indi ko ci penc mi jëriñoo ko, jële ko ci ashabatul kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain. di tomb yoo xam ne penc mi da koy soxla saa su nekk, démb ak tey ak ëllëg. dañu tomb boon ak yéen buntu bu toll ci wala doon aadaabu safar, mooy nu ñuy tukkee. jàngoon nañ lan mooy tukki ak kuy tukki lu ci gën. ñu ne xëy moo gën, bu dee mën naa nekk alxames mooy la gën. loolu jàngoon nañ ko. jàngoon nañu it ne kuy tukki du dem moom dong. kuy tukki du dem moom dong, na wut kum àndal mbaa ñum àndal. jàngoon nañu kuy tukki it day am nopp lu ca yoon wa, bu jaree fanaan mu fanaan, bu jarta fanaan mu nopp lu tuuti te jàll. loolu jàngoon nañ ko ci bind bi. tey dañu ñëw ci kuy tukki te ànd ak nit danga koy dimbali. nit kuy tukki bokk ak nit di tukki danga koy jàppale ca tukki ba. lu ñu sopp la, lu ñu bëgg la. waaw lu ñu sopp la, lu ñu bëgg la. pencum réew mi nag ni ko yàlla mooñe ci wàllu aada yi, loolu day faral di am. ab sénégalais ñëw ci aéroport gis fay sénégalais di ñoom, ñu jàppale ko. loolu day faral di am, moo xam dem ak Màkka la, moo xam yeneen réew yi, loolu day am. waaw léeg-léeg nga ñëw ñu jàppale ci sa yépp. waaw mos naa cee nag ci kenn ci al mustarshiduna wal mustarshidaati ba ñu dajee ca Malpensa fekk may ñibbisi. kon ki nga àndal cib tukki ci njàngalem lislaam mooy li nga ko tane danga ko ci jàppale. bokk na ci léeg-léeg nit di tukki ñëw ci réew moo xam ne moom déggut làkku réew ma, mu ànd koo xam ne ci réew ma la nekk, moom dégg na làkki réew ma. bu ñu wàccee di laaj ay laaj mu ñëw jege si ko ndax mu mën a wax ak waa réew ma gan gii ñu am te moom déggut làkk wi. loolu ci dimbalante ci tukki lay bokk. bu la ci avion yi léeg-léeg nit yéeg aj ab valisam jafe ko, nga séen ku jël valise ba ajal ko tëj fañ koy teg. bu la ci train léeg-léeg nit yéeg xamul bu wàccee ci train bi ban lay jëlaat, mu jóge Brescia jëm Trieste, am fu mu war a wàcc jëlaat beneen train te xamu ko. nga gis koo xam ne ki moo koy jàppale na ko train sàngam moom ngay jëlaat, ba ne ba terminus ba fa ngay wàcc, gaa ñaa nga taxaw di la xaar. bu dee suñ dëkk bi léeg-léeg nit jël fi oto bëgg dem barab sàngam, moom tam day jar dimbali
ala kulli xaal képp koo xam ne da ngay tukki, lislaam bëgg na ngay dimbale ki nga àndal di tukki. loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale woon. am na tuyaaba lool te it doxuk bokk la. am na tuyaaba te it doxuk bokk la dimbale ki nga àndal ci tukki. buntu boobu mbokk yi buntu bu am solo la, buntub jàppalante ci wàllu tukki. waaw sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci hadis boo xam ne bi day soññe ci loolu. day wax ne wallahu fi awni al abd ma daama al abdu fi awni axihi wala ma kaana al abdu fi awni axihi. yàlla mi ngi dimbale ab jaamam li feek jaam baa ngi dimbale mbokkam. loolu la hadis bi wax. yàllaa ngi dimbale ab jaamam li feek jaam baa ngi dimbale mbokkam. waaw li feek yaa ngi dimbale sa mbokk, yëgal ne boroom jaam boobu ngay dimbale, sa mbokk moom ngay dimbale, boroom jaam baa ngi lay dimbale, te mooy sallallahu alayhi wa sallam jàngale bi, te mooy yàllaa ngi lay dimbale li feek yaa ngi dimbale jaamub yàlla bi. loolu rek jar na di dimbalante, jar na jàppalante. waxaat ne kullu maarufin sadaqa. waaw mu ne bépp njëkk sarax la. lépp lu waay def muy lu rafet, loola ab sarax la. loola ab sarax la. léeg-léeg gis ko wàcc ci ni ma ko waxee sànq avion bi dem ca fa ñu jëlee bagage ya, tapi bi déroulé nga gis ku jàpp say bagage tegal la ci suuf, teg ci puus-puus génneel la ko. waaw yooyu yëpp dana faral di am. waaw allahu fi awni wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi. kon dimbalante googu la lislaam bëgg ci tukki. waaw waaye di tukki jàpp sa njaamur tabarkàlla di seetaan nit ñi, déedéet bëggewuñ ko noonu. Abu Saïd al Xudri ab sahaaba la. Abu Saïd al Xudri ab sahaaba la. nee na dañoo mas a nekk ci tukki, moom ak yonent bi ki gaay dañoo mas a nekk ci tukki. jenn waay agsi fa ak waruwaayam. jenn waay agsi fa ak waruwaayam. bu doon tey waruwaay yi xam ngeen ko, train ca la bokk, oto ca la bokk, avion ca la bokk. waaw yooyu yëpp ay waruwaay lañu. waa ji agsi nag ak waruwaayam. bi mu agsee mi ngi xool ndeyjoor di xool càmmoñ, di gestu rek, mel ni koo xam ne kii boo koy xool da ngay xam ne kii daa am lu muy seet, walla dafa réer, walla dafa gëlëm. waaw ngi gestu rek, bu gestoo ndeyjoor gestu càmmoñ, gestu càmmoñ gestu ndeyjoor. Abu Saïd al-Xudri daat ne yonent ba daat ne leen koo ci xam ne desal nga place yóbbaaleel kii. waaw képp koo xam ne dese nga place yóbbaaleel kii. man kaana maahu fadlu dahr fal yuid bihi ala man la dahra la. waaw képp koo xam ne kii dese na place na jël kuy dem. loolu ci njàngalem sallallahu alayhi wa sallam jëm ci wàllu tukki lu am solo la. ndax su fekkee ci avion la yóbbaale du yomb, waaye jàpp ca paas ba yomb na. bu dee ci oto yóbbaale ba mooy tane. bu dee ci aw fas ak mbaam ak gëléem yóbbaale du jafe. alayhi salaatu salaam jàngal saaba yi ne leen bu ngeen nekk ci tukki, moo xam ci xare ba la, moo xam ci leneen la, moo xam aj Makka, ku ci desal place na ko jox kuy dem. xam nga dem ak vide
nit jóge fii jëm ci Maxa Mbakol moom dong ci oto bi nekk 7 places mu de 6 places yu kenn toogut, nga dem ak xott oto ba noona, ku ko xamoon doo romb nit te yóbbaale woo ko. waaw Oustaz Cheikh ci bu mëla ca caaro yi xam na ci dara, ndax léeg-léeg nu waxtaan ci. yal na ko yàlla yokk wér. 7 places nga yor, yow dong yaa ci nekk, jóge fi jëm ci Maxa Mbakol di romb nit ñu la yëkkati loxo nan yóbbaale ma nga dem. bu déggoon addis bi nga xam ne daf ne ko desal place, moom day xam ne desal na juróom benni place, ndax 7 place la oto bi, benn Toyota wala ñoom seen yooyu, waaye 7 place la dese la am, moom moo ci toog dese na 6. waaw loolu lu am solo la, ku desal place nu yóbbaale. kere bi nuy gàmmu sunu gàmmu Ali Imran, te di ko def njëlbeenu samedi wala samedi ji njëkk ci weeru gàmmu ci terrain Castor, bi nu jeexalee dama ne ñafa ñëwoon ñépp coordonné leen ñu jëm Pikine ñépp, ndax am na oto bu jëm Pikine te jóge fi, ñu jëm Géejawaay noonu, ñu jëm Thiès noonu, waaw ñuy ñibbi feneen noonu, jàppalente leen ci bu ñu dem rek kenn yóbbu xottu otoom te fekk am nañu gàmm si woon te ñibbi fa muy ñibbi. loolu yonent bi noonu la jàngale, ku desal place na yóbbaale ku amul waruwaay. waaw waaye tabarkàlla saxaaba ya kenn du ñoom. ba yonent ba daaneele ñu daal di tàmbali fas ko yéene doxal. mu ne man kaana lahu fadlu zaadin fal yu'id bihi man la zaad la. bee def ne ku desal place nu yóbbaale kenn, fii mu ne ku desal paas, ku desal paas na ci jàppale ku amul paas. ku desal paas na ci jàppale ku amul paas. ku desal yóbbal na ci jàppale ku amul yóbbal. waaw yóbbal mooy argent de poche, ki ko yor te gis ku ko yor na ko ci jàppale. alayhi salaatu salaam noonu la def, tudd ay yëf yu bare ku am lii defal lii, ku am lii defal lii. mu ne xatta raayna annahu la xaqa li ahadin minna fi fadl. nee na yonent bi jàpp loolu ba ñépp jàpp ne kon nun kenn warta dencu des. waaw kenn warta denc aw des. mbokk yi, maa ngi ci min kunuusi sunna niñ koy defee dimanche bu jot. ñoo ngi ci nan la ñuy tukkee, ñoo ngi toll ci jàppale koo àndal ci tukki, ba indi ci hadiisu kuy jàppale jaam yàlla nga lay jàppale, ba indi ci hadiisu ku def njekk génn ngab sarax. toll nag ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu muy nettali tukki wum àndoon ak alayhi salaatu wasalaam aku gaay. nee na jenn waay dafa ñëw taxaw ak gëléemam di xool ndeyjoor ak càmmoñ, waaw ba nit ñi xam ne kii daa amul jaxle. alayhi salaatu wasalaam daal di wax ci hadiis ne leen képp koo xam ne desal nga place, waaw yóbbaaleel ki amul place. koo ci xam ne desal nga yóbbal, joxal ki desul ki amutub yóbbal. ne di ko tudd nag, ko am nangam defal nangam, ko am nangam defal nangam, ba sahaaba ba Abu Saïd al-Xudri ne moom da mu jàgg defe ne kenn nit ñun warta dencub denc. waaw loolu la mu jëgam ne kenn nit ñun warta desal di denc, ndax waxin bi ku am nangam defal nangam, ku am nangam defal nangam, xatta raayna annahu la xaqa li ahadin minna fi fadli. xam nga desal denc
desal joxe ku gën, desal denc. am na yoo xam ne desal ko denc ko sax mën naa tasu kër, lu mel ni desal reer denc, walla bokk wetti, desal reer wetti, ndax nit ñaa ngi desal reer def ko ci frigo bi, waaye desal wetti moom beneen la. waaw réew mee di Amérique, sénégalais ya fa nekk ak sénégalais yi doon gan di fa dóor a ñëw te tumuranke ca dëkk ba yomb ca lool, déggoo làkk wa, amugoo liggéey, ay kayit waxi noppi, gis naa dimbalante ngay am foofa ci wàllu tukki, nit ña di togg di def ci bool di yóbbu ci barab boo xam ne xam nañ ne am na ñu fa dajaloo ñu ko soxla. léeg-léeg bu nekkul toggit dangaa togg ngeen añ mu des, mbaa ngeen reer mu des, ndaxte du ngeen ay ndaw kunda. waaw ndax ndaw kunda li muy desal bariwut, isaan ndaw kunda li muy desal bariwut. xam naa sunu waxtaanu fajar yi saa bu ñu ne ndaw kunda rek sunu xel yépp dem ca suñu ndaw kunda ba. waaw isaan imam Ablaye Ndawum Ndànd, yal na yàlla yërëm ko. kon sallallahu alayhi wa sallam njàngale mii ci ahadisam yi, ci biir saxaabaam yi, ba ci biir jullit yi, nañ ko jël di ko jëfe. ndax meer tàppa li jëriñ nit ñi ci njàngaleem yonent bi du dégg gi, ndax information yi ci kanam lay ñëw 6h30 ci la ñuy xibaar yi di ñëw, loolu mooy information. ñu def ko ci tubaab, def ko ci wolof, indi yeneen yi ci tege, waaye loolu du information, di formation la. ñun ñi nga xam ne dañuy tukki te dégg hadis bi dañ ko war a tàmbali di ko jëfe. mooy di tukki li nga war des ay place. waaw des ay place, oto booy tukki yow dong place yi des. njàngalem alayhi salaatu salaam ne la yóbbaaleel, jamono ne la bul yóbbaale. waaw jamono dafa wax bul yóbbaale, ndax nit yi léegi yóbbaale leen wóorul, loolu la jamonoy wax. sunu borom ne en tout cas kiy def lu baax ak kiy def safaan bu leen di jaxase. waaw afa naj'alul muslimina kal mujrimin. waaw mu ngoog, kon desal place yóbbaale nit, jamono wax moo lay wax ne jamono tey jii wóorul de. dëgg la nag lu leen ci, ndax nit léeg-léeg mu yóbbaale jigéen, nit seen ko di ca def ay commentaire ba jëg fa mu yépp yàqu mu dem sawara. waaw ndax sunu pénc ni mu mooñoo, ku moytuwul booy dem sa biir bàmmeel doo yóbbaale diine. waaw kee daal yóbbaale na kële, nga jël di def say commentaire. góor du def noonu, góor du def noonu. wax ju bare commentaire jigul góor, déedéet, jëfa ko jig. léeg-léeg nga yóbbaale nit it nga paan mu wàcc la fa nu ñukk dem, loolu tam dana am, waaye am nga tuyaaba rek, am nga tuyaaba. léeg-léeg nga yóbbaale nit mu tuumaal la, loolu tam am na, waaye lu ci mën a nekk rek yonent bi daal nee na yóbbaale moom mi ngi fi. des nga place jëm nga barab sàngam, am na ko fa jëm, yóbbaale ko. waaw ko ci xam day tukki ànd ak gaay, desal yóbbal na leen ca yóbbal. waaw ànd ak gaay desal yóbbal na leen ci yóbbal. mu tax ci penc mi tam am na ñoo xam ne bu ñu tukkee noonu la ñuy def. waaw ñu tukkee noonu la ñuy def. aj màkk gi rawatina. waaw aj màkk gi rawatina.
kon nag loolu ma ne du information, formation la. nan ko jàng, man mii ak yéen nu jàng lii yonent bi jàngale. ku desal place yóbbaaleel, ku desal yóbbal yóbbalal. waaw nee nañ mu tudd nag ay yëf yu baree bare, ku def nangam defal nangam, ku def nangam defal nangam, ba ñun saaba yi Abu Saïd nee na ñu jàpp ne kon kenn wërta dencu des. waaw mu ngoog loolu ci tukki la bokk. daana def moom alayhi salaatu wasalaam su naraan a génn ci tukkib xare, bu masaan a génn di tukkib xare, daf daan wax yaa ma'sharal muhajirin wal ansaar inna min ixwaanikum qawma laysa lahum maal wala ashira. waaw ngoog ila axiril hadis. daf daan wax ne yéen ñi nga xam ne yéenay muhaajiroon ak lansaar yi. waaw muhaajiroon ak lansaar yi, daayirab sunu magum daara, sunu sëriñ Lamin Ñang, alxaaji Lamin Ñang, ñu gën koo xam ci alxaaji Lamin Ñang bu Jidda. daayira baa tudd muhaajiroona wal ansaar. yonent bi yéen muhaajiroona yi ak lansaar yi am ngeen ay mbokk yoo xam ne amuñu alal seeni bokk jegewuñ leen. nee na su boobaa kenn ku ne ci yéen na fexee taxawu kenn, walla mu taxawu ñaar, walla mu taxawu ñett. waaw walla mu taxawu ñett, loo ci mën rek defal. waaw mu ne koo ci xam ne dese nga sa warwaay, joxe ca la nga xam ne moom nga dese, waral ca kenn mbaa nga jëlal ko bagaasam. waaw jëlal kenn mbaa nga jëlal kenn bagaasam. bi maana ñu ngi tukki, am na koo xam ne ki yorul, tey ngeen jaar pour di ñibbisi. waaw soxna jàbba seen taxaw di leen jaay mango, nga yëg ne kii ngay àndal amul njëgu mango, nga daldi yëkkati 2 téeméer jox ko mu jëndu bool, ca booli mango ya ëndaale këram. def nga sarax bu am solo boo xam ne bii soxla woon na ko, ay bokkam soxla ko walla gone ya. waaw moo tax alayhi salaatu salaam su ma saana nekk ci tukki daan digal gaañi ci ñu jàppale gaay yi. waaw ku ci nekk la nga man ci jàppale nga def ko. jamono ñooy moo tax alayhi salaatu salaam bu daan tukki daf daan ay lan toog mbaam ma nga xam ne moom la war ki mu àndal, dangay war mu wommatal la, mu war nga wommatal ko, léeg-léeg ngeen bokk war mbaam mi mu togg la ci ginnaawam. loolu yàgg na ko def sallallahu alayhi wa sallam. kon tegginu tukkee ngoog, nu ñuy tukkee ngoog, bind bi nag jeexut. bu nu ko dégloo benn yoon, ñaar jàpp ñett, incha allah danañ indi beneen bind bu bees, mooy kuy tukki yéeg ca la ngay tukki lan ngay wax. yàlla nu ko yàlla defal, nu déglu ko benn yoon, ñaar yoon, ñetti yoon, boo mën na indi beneen bind bu bees bu jëm ci wàllu teggi nu tukki walla boog nu ñuy tukkee. waaw am na solo lool, ngi leen di jaajëfal, di jégglu soxna yi, di jégglu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. ak si nañ fi war a yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi mu ngi ni taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo yii C3S mi ak waa Fari Industrie mi, li ngeen di jaay yàlla na jar, la ci jar yàlla na barkeel.
yàlla yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. in uridu illa al islaaha ma tatatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.